mais Dame dañoo gis keroog maa ngi koy fàttali peut-être sëñ Saliou sax xawloon nag d'accord ak propos yooyu muy xumaan mi soutenir ne que suñuy waxu peut-être ñi farak opposition suñu gisee opposition ak des gros bras ça passe mais suñu demee ba gis ko ci côté pouvoir ñu woowee leen ay nervi loolu tamit naka ko gisee Dame Mbodj. waaw jërëjëf soxna Néné d'abord dama bëggoon rek àddu tuuti ci violence policière bi parce que ñun dañu am ñun coalition citoyenne le peuple koo xam dafa bokk ci ñun muy Abdou Karim Gueye ñu dóor ko te contrairement ak li sama sœur may mun a wax que kilifa yi duñu def loolu ñun ki dóor sunu camarade Abdou Karim Gueye il s'appelle le commissaire Masserigne Faye commissaire du camp Abdou Diassé donc kilifa la ci police bi moom mu identifié ko mu dóor ko bettu ma nag parce que man la veille bi ñu tee Abdou Karim Gueye may def benn interview sur la place publique ay 2 heures du matin gêné wu ma kenn avec les Clédor Sène et autres moom le même Masserigne là moom moo ñu fa fekk di wax ni dañuy dégager parce que et cetera avec un langage irrespectueux voilà donc alors qu'on était sur l'avenue Lamine Gueye on a gêné personne commerçant yi nekk ñu fa kenn nekk fa c'était 2 heures du matin donc moom moo ko dóor yoo xam ne daf koy empêcher sax actuellement mu julli mënul sëgg parce que dañu laal côté mi di ko dóor yu metti loolu c'est inacceptable kenn du ko fi nangoo parce que cette violence là pourquoi ñoom dóore ni dof kan leen fi jox benn pouvoir muy dóore mais non c'est-à-dire que la loi ne permet même pas au président de la République muy dóore waxantuma la ay policiers ki gendarme on ne l'acceptera pas te ci loolu moo tax ñu ne ko na porter plainte ñu xool nag ndax réew mi yoon am na fii bu ñu demee ba ki jiite magistrat yi bu ñu ko convoqué day dem wuy ji mais ku boo nekkee autorité ci police bi boo tooñee ñu porter la plainte da nga war a dem wuy ji mais c'est ça qui est normal si on est dans un état de droit bien sûr maintenant beneen affaire bi nag pour ñëw ci loolu ngay wax il faut tamit par devoir de vérité ñu wax li nga xam ne moo am. lan moo am. li am mooy effectivement daan nañ gis ay opposants yoo xam daañ am ay gardes rapprochés ni ñu ko tuddee ay nit ñoo xam ni ay gros bras lañ ay leneen lañ l'essentiel ñoo xam dañ leen di encadrer mais mosuñu fee gis benn président de la République ci Sénégal depuis Senghor ba léegi président boo xam day yore d'abord sa sécurité parce que ku ne xam ne président de la République du Sénégal ak beneen président amuñu problème sécurité ku xam la BIP xam le GIGN xam ni président bu ñuy àndal kenn mënu laa jege donc président Macky Sall amul problème de sécurité personnelle maintenant li mu am problème mooy fu mu dem dañ koy yuuxoo di ko woon ay brassard rouge xolam jeex te mënta muñ comme ni ma koy waxee toujours président bu dul muñ la léegi nag moom mu ni kon léegi fu muy dem moom waxul problème sécurité parce que kenn visé wu ko moom kenn jegeegu ko kenn mosu ko fee dóor am nay président sax yun fi mos a jéem a dóor mais moom gisaguma benn yoon kenn jéem koo dóor mbéj nañ fii nag xaritam Macron mais moom kenn jegeegu ko maintenant bi loolu amee man jàpp naa ni moom président Macky Sall li muy def c'est inacceptable parce que moom daawut ñu koy dóoral noonu la demee c'est-à-dire que moom waxatul sécurité parce que moom amul problème sécurité mais day fekk ñi nga xam ne ci dëkk yi muy dem ku fa yëkkati pancarte. buy wax ne àndoo ci li muy def mais graaw na de président de la République engagé ay nit pour ñu koy dóoral. mais loolu moo am grave mais li may wax nii c'est extrêmement grave mais c'est la vérité. non may la. Senghor ak Lamine Gueye bi Senghor gagné. ay comité d'action ay comité d'action ñoo jóg bu ñu bëggee débat bi bañ a yàqu. Amadou bu ñu bëggee débat bi bañ a yàqu. parce que lii kenn dàqu ma ko. d'accord su ñu bëggee débat bi bañ a yàqu. Dame non attends c'est ce que je dis là c'est important. d'accord je vous le dis. su ñu bëggee débat bi buy wax ma koy gêner bu may wax mu may gêner man. je suis partant. précision je suis à l'aise. on va pas jouer à ça man loolu rek moo ma arrangé. on ne va pas jouer voilà à ça. donc léegi man non buy wax du ma ko déglu. ba koy dagg du ma ko déglu sax ba koy dagg. précision maintenant pour dire. mais précision boobu tamit non c'est important nañ ma bàyyi rek ma wax s'il vous plaît. il faut ñu respecter non ça justifie pas. il faut ñu respecter boo jëlee sa temps de parole nga wax ko. Dame allez-y soo jëlee sa temps de parole nga wax ko. allez-y Dame. voilà donc la ñuy déglu. ce que je veux dire mooy que ne président Macky Sall dictature bi muy jaay sénégalais yi dañoo war a pare pour jënd ko parce que li muy def c'est inacceptable moom rek moo fi président mais même bu fekkoonte ne jamonoy Senghor la am mais loolu ku ne xam na ne jamonoy Senghor 1960 loolu la président Macky Sall naan man am naa droit def ko mais on l'acceptera pas bu doon Macky Sall moom mënta nekk ab président boo xam si day jël ay référence ci lu bon di référence su ay jamonoy Senghor ñun xamul tax ñu jël ñu teg ko fi pour mu soppi pour li nga xam ne baaxul ci dëkk bi mu dindi ko fi teg fi lu baax kon war naa am gàcce ci wax ne man lii may def gêné wu ma parce que ci jamonoy Senghor daan na am ak jamono Abdoulaye Wade li mu fi nekk ci 12 ans yi gis nga
nañu waxante dëgg Abdoulaye 12 ans yi fi def kenn mës a gis Abdoulaye te pourtant Abdoulaye ñun taxaw nañ sax à la place de l'obélisque jël ak jaat xaw ma na xam ngeen jaat cercueil di daw di wër ne góor gi dee naa suul leen ko foofu lañ ko fi def yaa may dégg. sëñ Saliou bàyyil Omar Faye donc man te pourtant Abdoulaye da koo muñ mais président Macky Sall mënta muñ il faut mu muñ c'est-à-dire que moom moo fi jëkk a def loolu c'est-à-dire fu muy dem wut ay ponkali nit. yoo xam ne fu mu dem ñoo koy dóoral nit ñi mais loolu dafa war a arrêter ci nii ak ci nee parce que c'est inacceptable non loolu c'est un autre domaine c'est-à-dire que dañu agressé am leader non attendez s'il vous plaît encore une fois Amadou da ngay discipliner mais Amadou on s'écoute quand même da ngay discipliner boo ko deful boo dee wax naa la yàq ba dootoo wax lu leer laa lay wax dama la soo ma daggaatee dootoo wax pas de gros mots gis nga non je vous le dis nee na Aïcha c'est-à-dire su ma daggaatee lu leer xoolal man suy wax du ma ko déglu ba koy dagg pas de gros mots parce que li muy wax intéressé wu ma mais dama bëgg a wax ne su ma daggaatee dootul wax pas de gros donc man li ma bëgg a wax foofu mooy mooy que il faut que ñu respecter sénégalais yi bokk ci camp bu mu tax ngay wax loo xam ni pour wax lu neex waa camp bi la xam nga liy dëgg mooy président Macky Sall li muy def nii c'est inédit c'est-à-dire et puis sur une longue période quoi c'est-à-dire que actuellement fépp fu muy dem te yóbbaale ay ponkal yu dugg ci kër yi parce que ci biir kër yi lan gis ñuy génn ay nit mais vidéo yaa ngi fi dañoo dugg ba ci biir ay kër mais di génn ay nit ak li ñu def nii yëpp y a eu des plaintes peut-être par rapport ak nervi est-ce que xalaatoo ne que situation bi mën na changer en un mot ñu dem ci chroniqueurs yi daal dama ni président Macky Sall moo autorisé moo validé moo nangu ñuy dóor sénégalais yi te ñi leen di dóor dama ne la lu leer la parce que xamul tax parce que ñu ko jege leen ci cité on a cité Mame Mbaye Niang waxagul mais ñu cité nañ ko ci cité nañ ci le maire de Pikine Ouest yaa may dégg Pikine Est ou Pikine Ouest le maire Pam Ndong donc ni ñoom ñoo bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw di recruter ay nervi te ñooñ ci moom lañ bokk gis nga nit boo nekkee kilifa gis man sama syndicat képp ku ci bokk ba nga def loo xam texte syndicat bi permettre la ko damay taxaw ne la lii du fi amee boo nekkee njiit say nit di def loo xam tegul ci yoon surtout que comme ni nga ko waxee président Macky Sall am na dëkk yu mu dem yoo xam ñi niy dóor ci kanamam lañ leen dóoree mais président de la république boo xam ni foo daan jaar sénégalais yi dañ la daan tàccu ak a kontaan ak nga naan wër naa ñaari yoon Sénégal foo dem di firip ci seen i cere comme ni nga ko doon waxee ba ñëpp voté la nga dem ba léegi nit ñi jéppi la ba foo mën a taxaw ñu takk brassard rouge ak da lay yuuxoo man jàpp naa ne bu boobaa au lieu ngay dóor nit ñi xam nga la war a def waajal sa valise takk ko te abale loolu laa jàpp ne moom mooy attitude bu responsable sëñ Saliou alors tout à l'heure Amadou dafa wax waxu les caloubes ñu fàttaliku du temps de Abdou Diouf également ñu ngi doon peut-être citer ay nervi du temps de kii di Macky Sall on a l'impression que cette histoire quand même dafa bokk ci ADN politique au Sénégal waaw xam nga Amadou tout à l'heure def na historique bi mais xam nga jamono Senghor ak Lamine Gueye kooku quasiment c'était avant la fusion de SFIO ak waa BDS yi finalement ça a donné plus tard le Parti socialiste bon à l'époque après UPS la woon mais bi ñëwee 1960 quand même amatul gisatuñu woon ces comité de vigilance yi nga xam moomoon comité yooyu bien après lañ ko déclaré bi nga xamante ne mouvement Parti socialiste yi tendance yi métti woon na trop temps yooyu ci lañ monté li ñuy wax les comités de vigilance comité de vigilance yi lan moo ne woon seen métier ci biir parti bi la woon en réalité ce n'est même pas visé wuñ sax ñoom yeneen parti mais bu ñu daan def par exemple seen yeneen réunions yi souvent il arrivait que yenn tendance yi dañuy dem ci yeneen parti yi di leen sànni ay xeer ak yooyu ñoom nag ñu monté seen i comité de vigilance et souvent dafa dégénérer vraiment en violence à l'époque on appelait ça les tontons macoutes à l'université en 1977 il y a eu en tout cas de ces gens qu'on appelait les tontons macoutes yi nga xam ne il se met un peu quand même la zizanie à l'université mais Abdoulaye Wade li indi ay caloubes en réalité c'était pas pour moom c'était une sorte de protection personnelle parce que il ne bénéficiait pas de la puissance de la sécurité publique donc il fallait nécessairement que parce que xam na ne en face le Parti socialiste aussi am na des gens qui sont extrêmement violents il fallait nécessairement ñoom ñu mettre sur place seen benn équipe boo xam moom mooy saytu karange bu président Abdoulaye Wade te Abdoulaye Wade une fois arrivé au pouvoir gis nga yenn ñoom caloubes yi ñenn ñi on les a incorporés dans la police ñeneen ñi am na yeneen leen lu ñu doon wax mais finalement daal ñoom toppatuñu woon le président Abdoulaye Wade c'est-à-dire caloubes yi amatuñu woon mais ce qui est dommage c'est que le président Macky Sall bi mu nekkee dans l'opposition ñoom ils ont installé ce qu'on appelle les marrons du feu tant que c'était pour protéger le président Macky Sall contre bien sûr éventuellement les autres il y a pas de problème mais li problème tey moom il est au pouvoir
et que ces marrons du feu-là continuent bien sûr le travail qu'ils faisaient bien avant l'arrivée au pouvoir du président Macky Sall. C'est là que le bât blesse parce que tey président Macky Sall nee naa leen li nga xamante ne moom lay xel mënul nangu que yow yaa ngi au pouvoir tu as la police tu as la gendarmerie kenn gën leen a xarit parce que loolu dañu ko jàng su fekkee ne protection rek nga bëgg loolu la maintenant su fekkente ne ñoom dañu bëgg di prôner une violence interne ou bien à l'endroit des autres partis c'est là où ça pose problème. Mame Mbaye Niang comme ni ko Dambodj waxee léegi moom daf ci nëbbatuwul parce que le jour où on a mis le M25 mooy au lendemain même du vote du parrainage dafa wax ne ñoom ils vont mettre en place encore ces fameux marrons du feu léegi nag ku attaqué la caravane du président Macky Sall dinañ ko jëflante yow mais ñoom duñu attaqué kenn tant que mi ngi doon wax loolu y avait pas de problème mais li ñu gis nii ñoom ils sont dans la provocation en réalité ñoom ñooy song nit ñi et loolu on est à la barbe du président de la République et encore des forces de l'ordre moo tax quand j'ai entendu hier le général l'actuel commandant de la gendarmerie Moussa Fall bi muy dérouler sa feuille de route j'aurais bien aimé bu muy wax ci affaire insécurité mu wax le problème des nervis man loolu vraiment cette remarque là je l'ai faite parce que moom déjà il a du pain sur la planche ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy yore coow li mooy nervis yi nga xamante ne ñooy semer la zizanie sur la place publique ma ñëw ci affaire xumaan bi nga doon wax léegi xumaan dama ne dafa dugg ci loo xamante ni maîtriser woo ko parce que tant que ñi ngi wax ay gros bras ñooñu man duñu ay nervis xam nga nervi mooy ki nga xamante ne il est au service d'une personne pour aller faire du mal à quelqu'un d'autre on appelle ça un homme de main mais bu fekkente ne yow am nga des gens yoo xam ne de par leur masse culturelle bon du moins corporelle ñi ngi taxaw di protéger nit ñooñu kenn mën leen trouver ne tant que exercer wuñ une violence sur quelqu'un d'autre mais su fekkente ne ñoom c'est pour tout simplement assurer la protection parce que tey toll nañ foo xam ne ñun suñu démocratie waroon dem ba nga xam ne tey ñi nga xam ne dañuy génn ci élection yi ñu am benn représentativité bi waroon nañ mën a jël ay gendarmes ñu dem di leen garder parce que ce sont des citoyens sénégalais déjà cette situation oui ce sont des citoyens sénégalais te ñun ñiy jox suñu impôts yi c'est-à-dire dañu jox pour ñuy assurer kaaraange yi te ñi nga xamante tey ñoo nekk ci kujje gi wala ñu nekk ci pouvoir bi ku ci nekk bu subaa war nga mën a xëy yore réew mi tant que nag nit ñi am nañ espoir ni kii war na mën a yore réew mi te am na benn représentativité populaire jaadu woon na ñu jox ko ñoo xam ne ñoom ñooy saytu kaaraangeem toujours malheureusement force de l'ordre yi au lieu que ñoom ñu assurer loolu finalement ñoom elles sont même dans la provocation mooy indi dérive yi nga gis depuis un certain moment may ci profité di masaw vraiment soxna Bousso parce que aussi man jàpp naa ne même ñun suñu tradition suñu culture dafa may ne jigéen dañ ko war di protéger mais mënoo taxaw parce que tout simplement tu es policier wala tu es gendarme que tu peux te permettre tout moo tax bu ñuy wax plainte am yi moi je suis désolé mais awma ci benn yaakaar lu tax awma ci yaakaar parce que daf ci am ay plainte yoo xam ne déposé woon nañ ko fii te plainte yooyu c'était même à propos des gens yoo xamante ni dañ leen a dóor fii ba ñu dee ñu identifier leen xam ko mais finalement nu mu mujjee en eau de boudin donc ñi nga xamante ne tey ñàkk nañ seen bakkan te nga xam ne amul sax information judiciaire buñ ci ubbi waxtuma laa ñi nga xamante ne dóor lañ leen ba nga xam ne te am nañ ñoom capacité mais Sëñ Saliou aussi waaw moom laa la waaw moo tax ma ne comme que moom sax mi ngi toog fi di ko nettali xam nga am na ñoo xam ne ñoom amuñu sax pouvoir tey nettali parce que tey ñu ngi ci suuf ñooña mujjul fenn Sëñ Saliou ban perception la ñu war a am tey ci Sénégal suñu demee bay déposer plainte ñu jàpp sax ne que duñ ci am benn aboutissement du aboutir et que du mujj fenn c'est la faillite des institutions tout simplement c'est la faillite des institutions parce que ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite xam nga man politiciens yi lépp lu ñuy def mën naa leen ko nangul mais il faut qu'on ait au moins une magistrature très forte xam nga problème bi yëpp mën naa leen réew mi pilier bi ci gën a am solo le pilier de cette démocratie là la colonne vertébrale de la démocratie c'est la magistrature magistrature bi tant que mi ngi dëgër gars yi caay-caay bu ñu mën a def fii ci dëkk bi suñu excès magistrat yi jël ko teg ko fee de côté mais su fekkee nag dañu dem à un certain moment que yenn magistrats yi sax dañuy jàpp ne ce sont des magistrats qui sont au service ou bien à la solde du président la en tout cas des différents pouvoirs yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jaar en ce moment là nag ñun on a quand même raison de perdre espoir sur cette magistrature là te malheureusement li nga xam ne dérive yi am yëpp li koy cautionner tout simplement parce que on n'a pas une justice forte bu ñu amoon tey une justice forte dinañ autosaisir dérive yi fi am yëpp policier boo xamante ni wala gendarme quel que soit ak boor boo mën a nekk dinañ ko jël teg ko sa kaw mais tey gis nañ ne même magistrat yi ko fiy jéem sax yi ko fiy jéem après dañ lay créer ay problèmes et là on l'a vu vraiment dans un passé très récent alors est-ce que vous êtes dans ci logique boobu parce que Sëñ Saliou peut-être wax na ko est-ce que di nga xalaat ne que di nga am suite favorable par rapport ak plainte bi nga déposé et aussi ban analyse nga am ci violence